toftale ca li nga xam ne mooy mbirum Cheikh Ousmane Touré chroniqueur dafa mel daal bu ñu sukkandikoo ci kàddoom Alaaji Modou Diouf moom dafa mel ni proposé woon nañ ko ngir foofu la ci jàkkaarloo mu nekk daal débat contradictoire entre moom ak Badara maanaam su Badara waxee mu contredire ko donte ni sax joxaale nañu ay xabaar ci Youssou Ndour ci jafe-jafe yi mu toll ba am dettu 10 milliards ci banque. bu régime bi doon. nguur Macky Sall la ko def. loolu ñu bëri fàtte nañ date bi jot na échéance bi jot na. projet ba doxul. lan la bu ñuy samp côté jam ñaajo wala déet bon sama xel ak may jox. am na yu ñu fi inauguré woon. waaw xam nga nag yow da ngaa dégg daal la doxul. oui da nga ko dégg. Oui échéance bi jot na. il faut que ñu fay. boo fayul ñu saisir bi. mu yaakaaree ko ci kan état. état rek mu mën a fay non loolu état ko fa. état wu porté woon garanti moo koy fay. état wa garanti woon. léegi ñi fi ne dañ ciy dëgg tànk. xaw ma nuñ ci taxawee. mais jàppal li ma la jox. ni yëngu-yëngu yëpp. loolu la nga la ko ëpp doon. groupe Futurs Médias ki ko moom c'est un homme politique. bu amoon ay position. su ko nëbbu it. bu amoon ay position. bu teel a wane ni ñii ñëw. duñu intérêt. li ma lay wax ni y a eu des tractations pour le diggante ñi ma lay wax ak le nouveau régime. pour lan ñu concilier man dañoo jaar ci man boog li gën a dee. pour nga yombalal leen. waaw daje bi ak. waaw le premier ministre Ousmane Sonko. pour ma yombalal leen ndax xaw ma ak kan. li ma lay wax làmbantu ma ko de. mën naa tudd ay tur. ay date ay bés. mais fii laa yemagul. waaw li yëngu lu ne la ko yëngaloo ko. pour yow bunt yooyu yëpp tëju. mooy justifier lii xew ni léegi nag li ñu war a laajte mooy lan moo may doole ay nit biir plateau yooyu ñu ñeme am ligne yoo xam ne ñenn ci biir groupe bi d'accorduñ ci. ñenn ci biir groupe bi. man proposé nañ ma une place dans l'émission pour contrer ki ñëw débattre bi ma bañ. te proposition bi mu ngi bàyyeekoo ci groupe bi. kan moo la mun a proposer place foofu. ña fay toog wala ka fay toog. kon jàppal ni la waaja di def c'est purement politique. ay ñoom xam nañ ko kon amatuñu excuse li tax mu tudd lii fii laa bëgg ñëw amatuñu excuse mooy yow boo demee ba xam ni kii toog ci plateau bi dafa mission spécifique bu ko tax a jóg kooku sa da nga am sa responsabilité dafay engagé wu ci lépp lu muy wax. waaw te li ma lay wax nii du ay làmban mooy ñoom buñ nee ba xam ne diw sàngam lii ñam arrangé wu leen li ko tax a jóg nàngam la lii lay wax ba ñuy ut nit ku ko contrer ci émission bi. kon xam nañ mission commande léegi nag lan moo ko may sañ-sañ boobu. lan la. loolooy la pour yow loolu dem leen ngeen gëstu ko. déet. yow say gëstu la may moomul télé du actionnaire. moo mujjee ñëw ci plateau bu lu ko may sañ-sañ boobu. voilà mi ngi noonu Absane Mesere kon nag Cheikh Ousmane Touré jox nañu xabaar boobu que ni moom wowoon nañ ko pour mu jàkkaarloog Badara lu mu wax mu dajji sànni fële mooy wane ni daal kon ba mu nanguwul Badara kon la mu fa nekkee daal mooy purement politique la fa nekkee. naka noonu jox nañuy xibaar ci biir daal wane ab usine boo xam ni daal usine 10 milliards boo xam ne dañ ko defaloon prêt pour Macky Sall moo ko garanti woon itamit det boobu nee na yegsi na xëy na moo waral yi yëpp daal. donte ne waxam yëpp ma ngay codé. waaw. waa sant yàlla Sohaibou. Cheikh Ousmane Touré ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ndax ñun suñu xarit la te it xaritu Sénégal yi la Sénégal yi dañ koy bàyyi xel ndax lu xew ba pare. bu koy analyse Sénégal yi dañ siy kontaan lool ndax da koy analyse bu leer nañ kon ñu ngi koy siy remercier bu baax a baax te di rafetlu taxawaayam si penc mi wax dëgg yàlla ñun daal ñu ngi kontaan ci moom te it man maa ngi koy seetaan chaque jour bu defee émission dama koy bàyyi xel bu baax a baax li ma mën a root ci moom ma root ko ci moom loolu lu am solo la mais bu fekkee si problème mu li nga xamante ni mooy bu TFM bi comme woo nañ ko si mu jàkkaarloo Badara Gadiaga loolu duma ko mën a weddi ndax man mi am na benn chauffeur bu nekk TFM mas na maa woon ni ma yow de pourtant Assane da ngaa war na ñëw jàkkaarloog Badara Gadiaga waaw proposé ma ko ab chauffeur la buy dawal TFM moo tax man nag damaa jàpputoon ni loolu proposition la moo taxoon waxuma ko mais bu ma xamoon ni proposition la dinaa taxaw ni waa TFM proposé nañu ma si ab chauffeur la buy dawal TFM mu proposé nañu pourtant Assane yow mën ngaa ñëw non duy caaxaan yàlla xam na ko man kër ma ni woon loolu proposition pour ñëw TFM la mais su ma xamoon ni loolu proposition dama ne waxam ji mënu ma koo weddi ndax man damaa dal yow waaw li mu wax TFM yow waaw am na benn chauffeur bu nekk TFM ne ma Assane pourtant yow de mën ngaa ñëw yàgg Badara Gadiaga par ajjuma yi ngeen di jàkkaarloo ginnaaw du ngeen liggéey ajjuma mais man damaa yaakaaroon loolu moom bëgg-bëggam la wala wax la noonu rek mais yaakaaruma ne proposition la
moo taxoon tontu ma ko woon mais su ma xamoon ni proposition la ma ne ko. chauffeur moo la ko waxoon. waaw chauffeur TFM chauffeur ba TFM lay liggéey nee na. mais moom chauffeur woowu ko. moom ku ko woo. non ñoom ñoo ko woo. ñoom ñan kër gi kër gan. mais moo ko wax Assane ma foog. defal naa xam nga man dama ne la ab chauffeur. waaye yow la nga wax. waaw dama ne la ab chauffeur. chauffeur ko woo. moom ku ko woo la. moom waxul chauffeur ko. ku ko woo. moom dañ koo woo la wax. kan mooy woote ci kër gi. xam nga Assane kuy jël TFM. xam nga man dama naa woo xam nga tey jii ñooy jël. non déedéet xam nga man tey waa jii léegi xaaral. defal naa xam nga ma biraan dama waa diglu rek. may ma TFM chauffeur yi ñooy jël. non defal naa proposition laa wax xam nga moom proposé la wax moo tax ma ne Cheikh Ousmane li mu wax dëgg la mën nañ ko proposé ndax man ab chauffeur proposé na ma pourtant yow mën ngaa ñëw jàkkaar ak Badara Gadiaga TFM tey jii Cheikh Ousmane leer na ma ne bu ko Bouba Ndour woowoon dana wax ni Bouba Ndour woo na ma ni ma nangam bu ko Birane Ndour woowoon dana wax Birane Ndour woo na ma bu ko El Hadj Assane Gueye woowoon dana wax El Hadj Assane Gueye woo na ma bu ko kii nga xamante ni mooy waa ji yor émission bi jàkkaarloo ki ko dirigé bu ko woowoon dana wax kooko moom ma woo wax naa ko nangam ak nangam mais xaj na ñooñu woowuñu ko mais am na ku bëgg ku nekk TFM ku am bëgg-bëgg ba mu proposé ko loolu dara nekku si ndax man niñ ma ko defee moom laa yaakaar ni noonu lañ ko defee rek man moom ab chauffeur ma woo bi ma wooyee ma ne ko man moom wax dëgg yàlla mënumaa dem si benn télé di fa def amul benn télé son yi bu ma nit woowut mais nag responsable musuma woo yow responsable koo xamante ni responsable la sa kilifa ya woo ma ne ma Assane damaa bëgg naa nga mustam mais amul benn télé bu nekk Sénégal boo xamante ni du ma xëy te nit woowu ma proposé ma émission wallaahi waaw gëm naa la télé yëpp mais du ma jërul wax ndax responsable bi moom ma woowul bis bu ma responsable woowoon su ma mënee dem damay dem su ma mënta dem ma ne ko mënumaa ñëw wala ma ñëw waxtaan seeg yéen mais responsable woowu ma kon ñi may woo dama jàpp ni seen bëgg-bëgg la ñuy wax rek wala proposition wala yow aay nga de yow boo jàkkaaroon Badara da nga ko firee yow boo jàkkaaroon ak nangam maam am na yoo xamante ni du wax pour bëgg nga ñëw mais waxtaan la xam nga mais nag moom bosam dama si d'accord ak moom te weddiwu ma ko voilà bu dee nag si problème mu Youssou Ndour bi wala problème mu groupe bu Youssou Ndour bi boobu moom ñun ñëpp fi lañ fekkee bi muy am problème ban mooy usine bii mu def jam ñaajo te usine bi inauguré woon nañ ko ba mu tàmbalee liggéey mi ngi liggéey jël na nangami personne ñi ngi liggéey seen liggéey ok biñ ko jëlee bitim réew mu ñëw fii bi ko usine bi bi ko société bi yóbbu dafa daanu mooy yàqu-yàqu yi fa am waaw ndax pont ba xaw ma dafa daanu woon ba Youssou Ndour doon leen toppe nangami milliards pour ñu war ko koo fay pour ñu war koo defaraat te looloon ñu ngi ko war a fay tey li si état war na def mooy pour reconnaître ko mu dugg ak yooyu yëpp état defoon na ko ba mu dugg bañ monté ko ba usine ba tàmbalee liggéey ñu ngay liggéey seen liggéey ñu ngi tiire journal yu bëri ñu ngi koy tiire ak yeneen yi nga xamante war nañ koo def te nangami personne yaakaar naa ni mat nañ téeméeri nit ñu ngi fay liggéey ñu ngay xëyee ka wàcc usine baa ngay dox léegi nag bu fekkoon ni waa usine ba dañoo génn dem ni gouvernement bi kat nangam wala Youssou Ndour génn wala patron ba génn wala mais loola laale wut ak groupe Futurs Médias dara. ok bokkuñu sax nu ñuy doxee. oui groupe Futurs Médias ngi fii lee ma nga jam ñaajo état li ko si waroon pour moom lim si waroon a reconnaître wala bato bi wala port lim si waroon a def lépp def na ko bi mu ñëwee ba port nag bañ jël ko ba ko yóbbu dafa daanu woon. boobu Youssou Ndour moo leen doon topp état war koo fay wala société bi war koo fay. yëguma nag fuñ ko fayee. mais moo leen di topp mais pas ñoom. léegi nag bu loolu amee moom mii di nga xamante ni mooy Cheikh Ousmane Touré nga xamante ni borom xam-xam la bu Sénégal yi yëpp nangul si loo xamante ni xew na ba pare. maa ngi leen di bëgg a jox benn information bu extraordinaire yéen ñi may seetaan yëpp déglu leen lii lu neex la. dem na bay wax si loo xamante ni référation la. su boobaa li ñuy gënal ñun ñi nga xamante ni dañuy root ci moom mu wax ñu lu leer nañ. mais li mu wax lu ci lëndëm. lu ci lëndëm. lu ci lii lan la wax lu leer yow loo xam ne leer na sa bopp nañ. mooy ñaar yi ma la jox. lan moo si leer si léegi bu dee bii nga ma wax usine bii. xam nga daf ñoo junj. waaw junj nga wax nag ba nga ne junj léegi la jeexoon. waa xaaral rek dama la junj la junj waa diglu non waa diglu. yaa ni junj. waaw léegi da nga maa laaj ci dama la junj nga wax junj. kon kay bëggoo mu war na wax ni dafa wax ni. waa diglu ma wax la léegi rek yow yaa wax ni lii muy wax ñun ñëpp xam nañ ko. waaw xam nga yaa wax loolu ñun ñëpp xam nañ ko non li ma xam laa wax liñ fekkee ñun sénégalais yi mooy. waaw mooy ñun sénégalais mu ñun ñëpp rek. waaw léegi taxawal na ab entreprise bu mag jam ñaajo. waaw am na si lu mu doon andi lu mag. biñ ko sëfee si port bi ba ko yóbbu amoon na yàqu-yàqu. Youssou Ndour doon leen topp lu toll si ay milliards. waaw loolu moom nga waxoon léegi. waaw loolu laan la mooy li am xam nga waxut loolu moom. waaw dañu léegi société ba état da koo garanti woon
mu war a fay 10 milliards su ma juumut wala nangami milliards. waaw mais yow Assane yow exemple yow. am na ñuy roy ci yow ba sax fi mu toll nii am ngay taalibe fii. waaw te say wax lu cëpp ay junj la mosoo wax lu leer. non te pourtant loolu mi ngi jàll. xam nga yow li ngay wax lu leer. ñaari yow li nga waxut moom ngay wax. li ngay wax waxoo ko. waaw mais pourtant yow loolu mi ngi jàll. non bu fekkee damay joxe benn information moom day leer moom. da ngay joxe information. yow nga yàgg yow non yow information journaliste bii. yàgg nañu ko bëgg a jox dañu ko junj. ban saa yu sànnee. ban la borom bracelet électronique bi yàgg ko bëgg a joxe di cof di génn di cof di génn. borom bracelet électronique ma fonto waa ji journaliste bi foofa na information bii ñu ko jàppee. yooyu yàgg nga koo cof di génn di cof di génn. waaw non loolu kii la mais dama ne tey ji ma demee laax bay joxe information ma toog ñu ne Assane tey mooy gan gi. waaw waa ji yaakaar ci man xam-xam di ma laaj sénégalais yaakaar ci man xam-xam di ma laaj ma dugg ci benn dossier dama leen koy leeral dama leen mbir mi di nii la demee. kon loolu rek moo ci lëndëm. waaw moo lëndëm mais ci dafa leerut ci man te dafa waroon dañu waroon a leeral nii société bi kat ñu ngi ko taxawal bi ñu ko taxawee Dubaay hërëwëj wala nangam wala maam wax benn société moo yoroon société bi waaw dama ne benn société moo ko yoroon ñu signé woon contrat ba bitim réew bañ demee Youssou Ndour dugaloon na temps bañ fa jógee bi ñu ñëwee port temps waa léegi Cheikh Omar nañ ko invité tey woo ko non il faut ñu woo ko la solution tey ak Mbacke Sylla invité nañ il faut ñu woo ko ndax damaa bëgg lu leer man moom bu jàkkaar la woon ak man dana leer moom waa léegi Cheikh Omar Touré nañ ko invité tey waaw ci la solution ñu nag Mbacke Sylla ñu ngi koy ñaan daal ñu ngi koy ñaan day borom xam-xam te nit ñi di root ci moom d'accord li xew a gudd moom bu demee ba tàmbali see dugg nañ koy leeralal waaye li xew ba pare moom li mu si wax doy nañu d'accord lu xew ba pare kenn du si kenn jàmbaar la ci mais li xew a gudd bu si tàmbalee dugg nañ koy leeralal ba mu leer pour ñu mën di si leeral d'accord bëgguñu ko waaye yow tam wax day leeral kon dégg nga ndax yow fi mu doon nii même 6 heures yi ma la jox yow mais man ñi nga xam ne ñoo may seetaan li nga wax sax danga ko de man ñi may seetaan xam nañ ne Assane mii li muy wax nii la demee man ñi may seetaan rek laay xamal te ñooñu xam nañ waaye Assane man ni diglu fa rek sóoreewu leen kon ndax yow ba nga duggee ci sëf ab sëfar woona ma ci nga wëlbati wax ji non di caaxaan yàlla seeda na ko son yi bu boo bëggee waaw mais weddiwuma la damaa musta ñëw si yow ni la télé sangam woona mais amul benn télé bu nekk Sénégal wala site internet mais weddiwuma la site internet yëpp dañ may woo mais ki may woo du doon responsable waaw weddiwuma la ko am bëgg-bëgg la léeg-léeg ab technicien may woo am na bëgg-bëgg ma ñëw seen télé waaw weddiwuma la moo tax dama reconnaître ma ñooñu si jël moo tax du ma ko wax waaw mais chauffeur nag dina dox ab kii na ab jël mais bëgg-bëggam la da lay incarné ba nga nangu mu doog a jàll si kilifa yi ngeen diw d'accord na indi na mën naa ko indi d'accord Assane ok daa ma nga moo daa nga bëggoon dugal alaaji